salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bégee bu baax a baax gis ngeen li xew ci dëkk ba di tàkk bu njëkk ba nag bi Ousmane Sonko di jàmmaarloog Macky Sall nga xam ne Macky Sall daf ko bëggoon a éliminer coûte que coûte comme ni mu defoon Khalifa Sall ak Karim Wade mi tax tey dëkk bi tàkk Ousmane Sonko da doon haute résistance di wane ne moom dañ ko bëgg a noot jaay ko doole tëj ko kaso éliminer ko comme ni ñu defoon ay moromam moom mu toog di xaar Macky Sall di préparer pour bu Macky Sall ñëwee mu jàmmaarloog moom ce même Macky Sall moomu tey doon utiliser ay kilifa diine ay communicateurs traditionnels ay journalistes des politiciens pourris comme des transhumants des soi-disant chroniqueurs ay nit ñu am baat contre le président Ousmane Sonko ñuy dem ci télé yeeg rajo yi naan Sonko dafa bëri fitna nitu fitna la day oo xale yi ñu xeex am ay imam sax yoo xam dañuy xutba di def discours ak ay sëriñ di gaaral Ousmane Sonko di wane ne moom mooy génnee xale yi pour ñuy xeex ku dee dangaa perte te loolu yëpp li ko waral lenn rek la mooy xaalis xam nga Macky Sall dafa xam psychologie sénégalaise bi gis nga nit boo saay-saayee ba pare yore pouvoir loolu du baax dafa xam ne Sénégal alal rek lañ gëm koo ci gis mu gën laa rëy kaala gën la gudd kurus gën laa ngand dara alal rek moo ko intéressé ñu ëpp ci ñoom léegi mu xam ne ñii borom mbooloo lañ mu ne man de dama bëgg a toog di def lu ma neex te kenn du wax te ñii ay borom mbooloo lañ am nañu topp seen ginnaaw yaakaar nañ leen xaaral man ma def sama yëfu saay-saay dem ne damay rénover seen këru diine yeeg tabaxal leen te loolu su ko defee c'est son devoir hein parce que këru diine yi dafa bokk ci Sénégal ñu war fa def ay infrastructure comme ni ñu koy defee feneen kooku du Macky Sall moo koy def xaalisu l'argent du contribuable la koy defee xaalisu askan wi donc su ñëwee ñu ne ko da ngaa baax ñu ngi lay gërëm di la sant léeg-léeg mu jël ay mallette yóbbu fa léeg-léeg ñu xewle mu yónnee leen ay mallette tamit encore léegi nag loolu da koy permettre muy def lu ko neex ñooñu duñ ko wax dara dañuy noppi wala ñu koy cautionner di ko jàppale ba pare abandonné askan wi nga xam ne ñooy seen ay taalibe ñu leen di jàpp di leen tëj ci kaso yi di leen rey ñoom dundi gi bu chéré ñoom ñoo koy yëg parce que su boobaa ñoom dinañ leen charger seen magasin ba mu fees daal ku ci feebar mu jël la dem yóbbu la ne da lay jël en charge dem faji ji la yeneen sénégalais lambda yi taalibe yi ñoom bu ñu feebaree pour ñu dem ci hôpitaux yi jënd ticket bu 2000 francs problème la dañuy dee sax ngir ñàkk ticket donc noonu lay Macky Sall yàqee Sénégal utiliser ay nit ñu diaboliser Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa am droit en tant que sénégalais ne man damaa bëgg réew mi am droit tamit ñu attaqué ko di ko song mu ne dafay fayu lu tax ku ñàkk fayda rek mooy toog ak koo manti doon ci àdduna bi nit ki ñëw dal sa kaw nga toog ne damay croiser les bras nit ki même bu la manee xeexal ak moom ba mu ray la moo tax Ousmane Sonko waxoon sa Kër Massar ne Macky Sall dina jël sama bakkan wala ma jël bakkanam loolu mooy gor nit ku am dignité doo nangu mukk un baadoolo de rien du tout un parvenu ñëw ne day dal sa kaw parce que moom mooy le président de la république ay nit ñu am baat ñoo xam ne gëmuñ tos lu dul alalu àdduna ñu jël alalu Sénégal di leen ko neexalee ñu koy faral te ñaawteef bu nekk mu def ko fi léegi ñi doon wax nag naan Ousmane Sonko mooy taal dëkk bi ngir yàlla et le courage de sortir encore une fois ngeen wax cette fois-ci kan moo taal dëkk bi ngir yàlla rek dañ leen ko ñaan parce que Ousmane Sonko ma nga prison jaay nañ ko doole pendant 2 ans Macky Sall mu ngi doon def ay pexe pour jàpp ko tëj ko réussir na pour jàpp ko tëj ko li mu bëggoon ci moom amu ko bëggoon na ko effacer ci géewu politique bi tere ko nekk candidat Ousmane Sonko dem ut candidat yam bi mu amee candidat yam turam dellu soit te dafa bëggoon a effacer turu président Ousmane Sonko définitivement parce que tas na partem dem ca permanence am ba xotti ay photom sànni di def ay pexe nag pour képp ku takk ci Ousmane Sonko bañ a jàll Ousmane Sonko nag moom anticiper na bi ñu ko barricadé mu def ay pexem
tek ay stratégie ba ay candidat yam jall touram ñëwaat ci scène politique sénégalaise mu nekkaat au devant de la scène nekk le maître du jeu ñu naan Sonko mooy Diomaye mooy Sonko Cheikh Tidiane Dièye génn wane appartenance am ak président Ousmane Sonko feddali kóllëreem digganteem ak président Ousmane Sonko vidéo yi di génn campagne bi di waaj a commencé ñëpp rallier dem ca Diomaye 2024 coalition bi am doole mu xam ne candidat yam mënul gagner sax bureau de vote am Parcelles Assainies bay gagner parcelle waxuma la di gagner Sénégal yëpp di gagner ay élections présidentielles mu xam ne Diomaye day gagner mu ne Diomaye kat mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye xeex naa Ousmane Sonko Diomaye jàll na su Diomaye jàllee gàcce lay gën a nekkati ci man parce que poulain wu Ousmane Sonko sax man na maa duma ba duma man sama candidat mu ànd ak waa PDS yi nga xam ne ay workat lañ sénégalais yi def leen ay député sous la bannière d'une intercoalition bu tudd Yewwi Wallu lu tax ñu fal leen ci intercoalition wu Yewwi Wallu mooy dañoo jàppoon na yéen ay opposants ngeen dañoo bëggoon Macky Sall bañ a am majorité assemblée nationale ngeen am seen ay député rek daal di war Yewwi Askan Wi dem ànd ak Macky Sall léegi nag nee nañ ñooñu ñoo indi jafe-jafe yi yëpp ci dëkk bi parce que nee nañ Karim Wade lañ éliminé Karim Wade mi nga xam ne Macky Sall moo ko éliminé woon 2019 jiñ ko sàcc ne dafa sàcc 138 milliards yu Sénégalais yi exilé ko ci ay conditions yoo xam ne ñun xamuñ nu mu demee ba léegi nee nañ Karim Wade boobu la ñuy éliminé waat ci 2024 bii nii kooku moo tax ñu fomm élection yi mais est-ce que loolu yenu na maanaa yéen tamit nañ waxante dëgg loolu yenuwul maanaa Karim Wade boobu tey moo tax président de l'Assemblée nationale nangoo oote plénière pour ñu teg benn commission d'enquête parce que dafa jiiñ ay juge conseil constitutionnel ne dañ leen a ger pour ñu éliminer Karim Wade loolu est-ce que yenu na maanaa ki ñuy taxal ne moom moo ger juge yi nekk candidat wu Macky Sall moom it mu nangu ne moom taxal nañ ko ger dem feddali kóllëre moom it ak engagement yam ci côté Macky Sall moom it mais loolu est-ce que yenu na maanaa loolu yenu na maanaa mais nit koo xam ne sa mandat jeex na nga ne dooñu may jàmm ne yow par force di nga continuer waat defaat sa ay pexe jël ay député yoo xam ne amuñ benn pouvoir pour yokk mandat ñu ne ñoom dañ lay yokkal sa mandat illégalement nga ne da ngay toogaat di jiite réew mi loolu tooñ mante weesu loolu te li waral loolu yépp mooy ñi ko ngemb ay kilifa ñoo ko ngemb ci dëkk ba su demee ci seen ay jàng seen ay cérémonie officielle ñu koy tagg naan ko yaa fi man doo moromu gaa yi defal lu la neex waxal lu la neex li nga fi liggéey kenn liggéeyu ko ñii di ko jooyal léegi nag loolu moo tax nag mu yëg boppam ne man lu ma neex ban naa ko def na fi lu ne nag justice dogal na fi mu ne du ko def rey na fi ay nit amul autopsie amul enquête ay nitam sàcc nañ fi defu leen dara ay nitam def nañ fi bépp njombe boo xam ne yoon da koy bañ mu protéger leen élection député ñëw na fi war a am liste titulaire ak suppléant mu wax waa conseil constitutionnel na leen xaaj leen liste ba na suppléant yi ñi la jàll ak titulaire yu ñi la jàll uniquement pour éliminer Ousmane Sonko lu ne Macky Sall def na ko ci réew mi nit ñi di bayal lu mu def ay nit cautionné ndax lan ndax alalu àdduna bu muy jël di leen jox te alal jooju alalu Sénégalais yi nga xam ne bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékki pauvre nekk ci extrême pauvreté benn groupe bu ndaw mën naa nekk ci dëkk téye nit ñi otage ne kenn du am jàmm ci dëkk bi moo tax ma ne xeex bi warutoon sax egsi fii parce que ñii waruñu leen woon a may sax ñu naan dañuy dem assemblée nationale naan dañuy voter ay loi boo xam ne day yokkal Macky Sall mandaayam ba pare nag naan ay lu tax ñu yóbbu ko 15 décembre parce que màggal day am ci diggante bi gàmmu day am léegi ñun suñ vote ñun dañ ciy xool ay màggal ak gàmmu mel ni Sénégal yëpp ay murid lañu wane Sénégal yëpp ay tijaan lañu wane Sénégal yëpp dañoo nekk ci ay tarixa ay chrétiens ñu ngi Sénégal am na ñoo xam ne gëmuñ dara ay animistes lañ ñu ngi Sénégal respecté leen nit ñi loolu moo gën ci yéen te ngeen def ci seen bopp yi ne Sénégal moomu leen ko seen baay moomul Sénégal
sénégalais yi nag billahi wallahi wa tallahi dinañ nangu seen réew mi Macky Sall dafa war a xam ne moomul Sénégal dafa war a bàyyi suñu réew dem yoonam jox nañ ko ñaari mandat jeex na tàkk na dem du moom mooy tànnal sénégalais yi ki leen war a jiite sénégalais yi ñoo ko gisoon tànn ko na bàyyi sénégalais yi ñu xool keneen tànn ko li mu def c'est du manque de respect notoire vis-à-vis des sénégalais ay nit yu war a voter nga yeewu benn suba teel rek ne élection yi amatul te yow loolu amoo ci benn droit amoo benn pouvoir bu la jox loolu yow li yabaate la salaamaaleykum wa rahmatullah